bokk julit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkale ci bis bu tedd bi muy 139e appelu sayidina al imam lay alayhi salatu wassalam ñu nekk fii si kër sayidina isa rowlaay nekkoon këru docteur de la jeunesse cherif al ousainullahi ñen ànd ak waa farlu si diine ji ansa rowlaay université de sayidina isa rowlaay nekk fii si olu exposition bi jaam yàlla yaa ngi ni gan yi wuyu si nañu woot ak yàlla di ñu leen di sant di leen dalal bu baax a baax farlu si diine ji ansa rowlaahi ah gis ngeen rek lépp mat na ànd ak waañu sayidina isa rowlaay fas yéene bendal gan yi lépp luy xeetu teranga daal préparé nañ ko defar nañu ay dal yu baax toppatoo gan yi toppatoo gan yi jox leen ay xéewal noonu lañ koy waajalee xale yaa ngi ni di root boobu ba léegi ngir may jaam yàlla yi ndox yi ñu naan xale yaa ngi root di yóbbu si waañ bi ngir suñu wayjur ya fa nekk di togg ay añ xale yaa ngi root di jox suñu wayjur yi togg ay reer lépp daal mën nañ ne mat na ñu ngi sant yàlla bu baax a baax yàlla mu yónni bàyyi laay daal suturaal nañu mayaat nañu ndem ndem lu am solo. Bis mel nii bu daan jot Chérif da daan kontaan weer bi ko jiitu balaa bis bi egsi chaque jour da daan teg ay mbanam di fas yéene teral gan yi fii ñëw di leen teru heure bi bu daan jot da daan bég kontaan jëm suba rek après nga gis Chérif day daan commencé mel lu découragé parce que day gis ne nit ñi dañuy ñibbi pour moom bu soñoon at bi yëpp appel lay doon parce que dafa xam luy valeuru appel ak luy valeuru teeru doomu aadama ak lan mooy valeuru teral doomu aadama si loolu la ñu yor si loolu la ñu tàggat ba tey ji 10 ans après boo ñëwee si kër gi da ngay yaakaar ne Chérif Alioune a ngi si biir dëgg la Chérif a ngi si biir ndaxte Chérif daf ñoo tàggatoon wan ñu yàlla subhanahu wa taala yàlla boobu la ñu àndee woon ak moom moom lañ fi nekk ak ba léegi nag te yàlla woo na ay jaamam indi leen fi te dinañ leen teeru teral leen si kattanam moom subhanahu wa taala. waaw Chérif ñun daal ñu dañoo feebaroon waaye du feebaru hôpital même mën nañ sax feebar hôpital bépp xeetu feebar mais dafa am feebar bu ñu naan feebar maanaam comportemental maladie comportemental dafa nekk feebar yi xam te ne neexul faj Chérif Ousainullahi nag yàlla meen ko si solution mu jege ñu wàcce boppam yàlla ba maamam ne woon diine ji xale ak mag ñu muus ña Chérif Ousainullahi teel dégg loolu daa ne ah yéen xale yi comme que yéen avenir ñëw leen ñu ànd man ak yéen ñoo bokk tour de tee man ak yéen ñoo bokk club man ak yéen ay copain lañ man ak yéen ay mag a rakk lañ man ak yéen ay papa ak doom lañ sëriñ di soog a egsi cëriñ ji la mujjee Chérif Ousainou moo daan dox suñu diggante ak suñuy waajur bu problème daan am Chérif Ousainou boo waree takk soxna moom moo la daan woo wax la soxna si boo ko takkee nan ak nan nga war a dundee ak moom nan ak nan nga war a dundee ak say wayjur nan ak nan nga war a dundee ak sa morom en tant que jeune nan ak nan nga war a dundee sa biir dëkk nan ak nan nga war a dundee ak sa communauté nan nga war a yor comportement nga war a yor si àddina bi waaye loolu lépp dafa jël ay jàngale maamam sampee ko loolu jàngal ñu xamal ñu ne àddina lépp comportement la comportement bu baax moo mën changer àddina waaye comportement bu bon moo mën yàq àddina moo tax tey jii li mu fi bàyyi 10 ans après comportement moo ko yóbbu fi mu toll moo tax ñu xool ko xool parce que yaa ngi nekk neexul ba neex waaye ñun ndaw ñi yaa ñu fat ba ñuy faja tey bon jërëjëf Chérif Alioune waa Chérif Ousainou ne woon nañu attention alerte signal d' alarme bi mooy internet a ngi ñëw njariñ la waaye danger la njariñ la si ku ko xam waaye danger la si ku ko xamul lépp day delluwaat si comportement boo amee comportement bu baax bu normal bu set bu sell bi bàyyi laay bëgg si bi bàyyi laay yàlla yónni woon mu yoroon ko doon ko jox jaami yàlla subhanahu wa taala bëgg comportement boobu boo ko yoree rek ak koo mënti doon ak koo mënti nekk internet lu muy yaatu nekk àddina bu mat sëkk bokk léegi si planète yi ah da ngay xam ne ne dañ ko utiliser jariñu si jariñaate si waaye munu laa yàq mun laa yàqal dara nit sa comportement moo lay defar sa comportement moo lay yàq même kasa buñ la fa tëjoon booy dem di nga summi si lépp yóbbu teg sa kër ba mu des sa comportement comportement moom nit munu koo summi da koy yóbbaale mbuba bi nga xamante ne dafa sax si yow bon nag kenn ku si nekk na nga raxasaat say jukk raxasaat sa xol raxasaat sa jëmm ba mu set wit yor comportement bu set bu sell mooy être un homme équilibré un homme juste et intègre boo ko defee rek képp koo jàkkaarool di nga ko jàppee sa bopp
képp ku la xol dina la jappé bopam ñu and jappanté jappalanté bu ko défé ñu am dem même bu gëmul li nga gëm da ngeen wara and jappalanté ndax ay doomu adama lañ wala ay nit lañu gassé lañu jappalanté rek ak lu mënti doon lañu jappalanté lañu jappalanté Cher Ousseynou, pour être plus vif et bien pris direct, Cher Ousseynou, manam cohésion bi mu don woté, ta mam Yalla yoni ko moy la cohésion de l'humanité. Actuellement, problème d'humanité mo am. C'est pas un problème de religion ou un problème d'ethnique dans l'ensemble, mais c'est un problème humanitaire. L'humanité ci bopam mo perte bo valeurum. Nit ñi ñoo nitétul. Bo ñun nit ñi nañu déllu wat doon ay nit. Suma né nit nak, nit comportement li ma waxon sank, bo nañu déllu wat ci nit ak ñu xamé won. Ñu nek ay nit ñu nité buñu né nit rek nité tax bon dañu déllu wat vers l'humanité l'humanité a perdu sa valeur il faut qu'on redevienne de véritables hommes avec un grand H jëri liñ leen di denk leen donc la Cohésion pour moi, toi-même, tu dois être cohérent avec toi-même. Nit day am cohérence, day am cohésion ak bopam. Parce que l'homme a des multiples dimensions. Da nga fexé ba sa dimension yi nek ci yow yop am cohésion ci yow. Nit ki yow ci yow so cohésion rek, d'abord da ngay am paix, da ngay am manam les bases du développement. Da ngay am ay bases d'écoute, da ngay am ay sensibilité yi xam da ngay am, mais da ngay am ay limites. À partir de là, ñun ñëpp ñu bokk même domaine de définition. Kenn ku ci nek xam na manam li da la war moy ne am nek nit ku cohérent par rapport à toi même et par rapport aux autres et à partir là ñun ñëpp buñu joxanté loxo ak religion bo mënti bok ak ethnie bo mënti bok ak couleur bo mënti yor manam lolu moy base bi manam domaine définition wu nit moy nit nit nité bëgg lu baax rester manam c'est la nature humaine de l'homme baña génn les contre nature tant que nit ki mu ngi nek ci lu nature rek baña top des désirs yi nga xamantene ay désir yo xamantene kenn mënu ko définir wala désir individuel la la qui est en désaccord avec la société et il faut qu'on reste en accord avec notre propre société baña melni yenn yi bayi la loi des minorités ou bien la loi des majorités restons des véritables hommes kenn ku ci nek nature bi ci nek ci yow nga développer ko ñu respecter lako bu ko défé yalla dina la may jamm may ñu dem limay yek leena dang la manam katnu suñu borom yalla wote mbi mu yoni bay lay ñep xam nañ ne wote bi day dem nit mënu ko arrêté gom fasé mënu ko effacé bon lool dañ ci santat yalla sutura gi mu sutural bay lay alayhi salam sutural ñuko ñun ñi ko wuy ci bay ñi santat yalla diko wax yalla jërëjëf ci sutura gi nga defal bay lay defal ñuko ñun ñi ko gëm tay ji kep kuy layen sa xol sedna kep kuy layen contane nga kep kuy layen bëgg nga bon ñi ngi santat yalla di wax nit ñi ñun ñep dañu bëgg tay ji bisu mbekté la bisu jamm la bisu xéewal la bis bi moñu jox liberté bis bi moñu jox démocratie bis bi moñu jox émancipation bis bi moñu jox lepp li nga xamantene mom la nit doon xaar bis bi moy li nga xamantene mom la nit ñi soxla won pour am nek de véritable zone bu ma la waxon bis bi nak suma né bis bi nak bis bi ba mu tambalé ba fi baylay di wuyé borom sayna isa jël motali fofu la waxé loolo waral bis bi ba tay ji khalifatul muslimam sayyidina abou abdullah tiawlay ñew taxaw lam wo defon lepp dundal ko wote mamam bi ni ci dund bon nak ñun amatuñu lay ñun amatuñu raison liñu war moy fiñu bay lay tracé won sayna isa motali ko cheikh abdullah ñew wax lepp woné lepp cheikh ousseynou lay ñew complété motali ah li dess moy def jëf mo dess nak fu jëf tew nak wa amatu place dañu jëf ta yalla tax jëf ngir ñun ay doomu adama war nañ mëna jëfëlante parce que ay doomu adama lañ nañu jëfëlante rek ngir ay jëmm nit ñi ñu doon rek ñu jëfëlante su lool la amul lu may wax di santat ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanat yalla ñu fekke ay deweni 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 bari dewen nak na ñëpp waaj xam ne woote bi ku dellu ginaaw nañ ko waajalat waajalat suñu bopp te fasiyene teeru gënal yalla yi tere leen jërëjëf yalla subhanahu wa ta'ala di julli waat ci bayla alayhi salatu wassalam mom mi sangu jami di santat ñëpp di gërëm ñëpp ci wuy ci gënu wuy ci seen yonent